képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf. kon nañ ñëwaat jërëjëf Serigne Touba balaa may gën a sori nag damay nuyu sang bu tedd bi sëñ Mountakha Bassirou Mbacké di ko ziar bu baax a baax di ko jox wàccuwaayam li ñu namoon a def bu ñu duggee fii mooy dem ziar ko ndokkali ko sakku ci moom ay ñaan ndax taxawaayam Sénégal ci jàmmu Sénégal ak ci jàmmal Sénégal ku ne teg nga ci sa bët bu Sénégal jaaxlee tey ki ñuy njëkk a dégg bokk na ci sëñ Mountakha kon yal na ko yàlla may wér may ko gudd fan lool te su ma ko santee rek. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.